Baol Média xibaar yu wér te wóor te leer. alhamdulillahi rabbil alamin mbokk ji yëpp noo ngi ziare ñëpp di leen baalu ak di leen baal di ñaan suñu borom ci barke bis bii nga xam ne mooy bisu Tabaski suñu borom defalu ci ndimbal ak tawfiq ak barke ci barke suñu maam te yi nga xam ne mooy yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaam ba suñu mbir yëpp mën a jag mën a baax. ñu ziare ak Cheikh Mouhamadou Mountakha bu baax ñu ko baaxoo defee ñii ndax kilifa dëkk bi la mooy kilifa murid yëpp ñu koy ndokkeel bu baax te di koy ñaanal suñu borom dolli ko ndimbal ak tawfiq te dëgëral ko te kattanal ko bay naal bi nga xam ne am na ko te parce que yéene ànd ak murid yëpp ngir liggéeyal suñu maam yi suñu Tuubaa Xaadimu Rasuul suñu borom jàppandil ko bu baax a baax ba lépp yéwén te dara bañ cee yàqu te dara bañ cee sànku suñu borom yomb na ko la te mën na ko. te nag bés boo xam ni danoo baaxoo saa bu ëgsee ñëpp bokk ko muy bisu diine di bisu iid nga xam ne ko ci Tabaski ci suñu réew mii muy bis boo xam ni suñu borom da koy jubloo wan jaam bi ne ko ab jaam nga saa su ne da ngay dellu ci man yàlla fekk nag ñun jaam ñu dégg ko ba mën koo def ni mu ko bëggee mu bis boo xam ni sunna su dëgër loo xam ni suñu maam Ibrahima alayhi salaam la ko su borom tegoon ci kawam mu nangu ko ci anamu nangu bu gën a rafet su borom fay ko ca lim ko ci fay ba tey jii bi la yom diini du fayet yi yal na yàlla fayeen suñu maam Ibrahima alayhi salaam ak mbooleem ñi ko xam ne danañ ko màggal ba jóge fi ba tey jii ñu ëgsi fii muy bisu boo xam ne nag bu ëgsee dañ ci war a jàng ay points yu bëree bëri tey nag xat na waaye dañ ci jukki ñeent rek ñu xam ni ñu ko war a jàngat ngir bis bi loolu moo ko tax a jug nit ñi war a dellu ci yàlla ñoo xam ne adduna bi benn phase jaarukaay la booy jéggi dem ci leneen suñu maam Ibrahima alayhi salaam mi suñu borom dogaloon mu teg ci kawam loolu mën a jànge ci moom Ibrahima alayhi salaam ku gëm suñu borom la kon ngëm mën nañ ko jànge bis bi lool ndax ngëm mooy tax nit ki mën a yéeg mooy tax nit ki mën a dem mooy tax doomu aadama mën a am gërëm yàlla nit bu gëmul dara du dem fenn du am dara kon ngëm mën nañu koo teg ci bis bii ñu xam ne yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaam ku yàlla men taw fi ngëm la ndax su borom jaar na ko ci barab yu bëri yoo xam ne da koo jaar natt ko waaye taxul xol ba wala xel ma wala xalaat yi jaxasoo lu dul yàlla bëgg la bañ la bañ kon bis bii bisu ngëm la ngëm bu dëggu war nañ ko am ci bis bii jàpp ni lépp lu amul di def rawatina ab jullit mu teg ko ci ngëm gu set ni ko suñu jàmbar bi waxoon si Abdoulaye Mbacké yàlla na ko yàlla dolli leer fay ko waxoon ni am murit dafa war a am jikkoy ëkk mooy loo xam ni boo ko jéggee mu gaañ la ne ku dëgër lépp lu ñu ci jamono nga tànn ba xam lii lu wér la nga nekk ca la wér la nga bàyyi ko waaye am murit war fa am jikkoy xob kon nan ñaan suñu borom ci bis bii suñu gëm-gëm yi dolli ko bu baax a baax ba li xew ci adduna bi jamono jii ñëpp xam nañ ko ñëpp yëg nañ ko jarul di jaaraat ngëm-ngëm yi yàqu yeeg parce que fecc ko yeeg ak ñi nga xam doo jóg pour fay diine ñëpp xam nañ ko bu baax lay jurul di wax daanaka ñëpp xam nañ ko ñoo xam bis bii kon bu jotee dañ ci war a fàttali ñun ay jullit lañu ñu gëm yàlla lañu waaye suñu gëm gi lañu ko war a jéem a dundal gëm nag bu amee ba noppi fokk ñu jàngat ci bis bi tamit ak dogu ndax gëm bu amee ba xamat su amul dogu yi daal mënut a am kon fokk ñu dogu te fas yéene li suñu borom bëgg mu am ne yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaam ñu ko suñu borom dimbalee ba mu gëmee ni mbir mi war na am dafa gëm am dogu bu ma sëkk fas yéene li yàlla wax kenn mun ko tee def moo ko indi fii kon dafa gëm yàlla bu wóor boo xam ne lii yàlla moo ko sant waaye tegu ci am destination muy dogu boo xam ni kenn mun koo tee dem ñëpp xam na ni seytaan feeñu na ko ay yoon waaye tegul xel ma soppi ko ba tey jii su borom wuutale ko muy bis bi muy bis Tabaski kon yàlla fayal ko kon ñaareel noonu ñetteel tey war na ci am li tuddee topp ndigal bi ndigal moom ku topp ndigal la ndax li yàlla wax rek bu mu xasee gëm na ko ama dog gi kon fas naa yéene nekk ci la yàlla wax bu ñu soppi dara kon bis bii bisub la boo xam ni bisub topp ndigal la ci mboolem kuy ak jullit rawat na am murit rawat na ko xam ne da nga yewoo ci ron par Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul nga xam ni ndigal képp moo lay may la lay jëriñ doo ne am murit féeg mu nekk ci ndigal du képp mooy kenn mun koo yàqal dara féeg ni mu wàcc yoon na dem ci leneen nga xam ne kon loolu bu dajal du xam li mu doon te mën na ko sonal ñeenteelu mooy yi tuddee salaf ixtiyaar murit bu wurta am ak tànn ñu gisee ci biir histoire Ibrahima alayhi salaam bu ñu ko jàngee bu baax a baax day gis ni moom kat lu ko sa borom digal képp lu nekk ndax ñëpp xam ne ni natt na weer wi natt na jant bi natt na lu ne waaye ba mu nattee ba natt nga xam ne suñu borom mooy kenn mooy buur bi nga xam ni dañ ko war a jaam màggal ko
moo tax bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam dikkee gis nga ñu ko suñu borom wax dañ ko wattabi' millata Ibrahima hanifan topp Ibrahima alayhi salaam mi nga xam ni ñuy seetee mbiram yëpp lu jag la kon topp ko ndax boo ko toppee amaana nga am ngërëm comme ñëpp amee ba dogal mu andi lii Sëñ Tuubaa ñëw ñëpp ñëw activité ji yàlla na yàlla sàmmal suñu diine ji te aarana ci barke Sëñ Tuubaa te loolu Sëñ Tuubaa bindoon na ko dindi na ko ci sifaatu sadiq murid ñëpp xam nañ ko yaakaar naa ñu bëri bi xam nañ ko mooy jikko murid dama war a mel suñu tëgg suñu waxoon na ni am murid dafa war a am ak dëggu boo xam ni amul lenn lu koy mën a influencer benn ñaare mu topp ay ndigalam ci fu mu mën a jógee fu mu ndigal ma jógee rek yow jàpp nañ la ko war a exécuté amul xalaat ñetteel ba amul loolu lan lay gaaral loo xam ne da lay yàqal ci lii wala la ba yoo xalaat amul da nga war a xam ne yow murid nga dañ lay yéeg jox la ndigal nga def jeex na amul leneen ñetteel ba mu ni amuk tànn sa biir nag koo xam ne da ngay tànn loo bëgg ak loo bañ sëñ boo xam ne ni murid moom mooy ku amul dara moomul dara danoo am lépp moom léppam yàlla yàlla boona ci ñoom ci barke Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul Sëñ Tuubaa tegaat ni yel na ci ab ku gëm yàlla root na am murid mu am ñeenti mbir yii mu am ñu tuddee daaba faariha wa jumtukaay boo xam ni fu mu ko soxlaa moo xam ci oto la wala ci fas wala ci xataa téléphone wala ci yëre lépp loo xam ni bu ko soxlaa jumtukaay mën na ko andil nee na sëñ bi waxoon na ni jamono dana ba xam ne loolu lu ko war a am waaye loolu lu ko sëñ bi firee da koo andi ba noppi tekkal na ko ci muy anam ni daaba faariha bu ñu ko mën a jàng dëgg-dëgg mooy alxaqul salim ku am xel mu leer boo xam ne lu ñëw sa xel ci àdduna dugg ci sa xel mi di nga xam ne lii kat lan nga ci war a jël da nga war a bokk ci imma shakira wala da nga war a bokk ci imma kafir ñu gëm yàlla bu wóor tey def liggéey yàlla nga war a bokk am da nga war a bokk ñi nga xam dañuy weddi yàlla kon am xel loolu lay jëriñ waaye lu la andi na nga lekk déedéet suñ nee na am xel mu leer mooy daaba faariha mooy jumtukaay boo xam ne saa boo ko yoree lépp loo ci bëgg a def ba ci xataa paaka bu ñëw sax bokk na ci daaba faariha boo xam ne boo ko amee lépp loo teg sa kanam rek dañ ci segg ba xam ne lii mooy njëriñ nga jël ko kon sëñ bi mi ni soññi foofu ci ñetti mbir yi mu wax ni benn bi njëkk mooy daaba faariha te mooy xel mu leer mu xam ni ko suñu borom waxee ni fattaqullaaha yaa ulul albaab ku am xel la yàlla waxal ku am xel yàlla lay kalal ci suuf kon yàlla booy ci borom xel yi xalaat te mën a jëriñ islam mën a jëriñ diine mën a jëriñ suñu aada yi suñu lépp ci wat suñu doxal bu suul mu teg ñaareel bi ni ab julit war naa am kër gu yaatu jamono ji ñëpp xam ne di zahir rek kër gu yaatu ko am rek mën nga am tawfiix waaye nag ci biir loolu suñ bi doo ko tuddee ni kër gu yaatu bu ñu ko mën a fii dëgg-dëgg mooy mën a muñ am di koy suuf ngay sotti lu tàng jër mu muñ nga sotti lu sedd guy mu muñ nga dóor mu muñ loo def suuf mu muñ du jàmbat ndax ab jaam la boo xam ne dañ ko notal ko doomu aadama ni su borom waxee ne damaa teral doomu aadama jox ko lépp kon dana xam ne kon muñ daa bokk ci mandarga bu gëm yàlla dëgg-dëgg Ibrahima alayhi salaam ñëpp jàng nañ ni dugal na ko ci sawara yàlla génn ko def nañ ko lu ne yàlla génn ko kon loolu ak muñ moo ko assuré fi tey jii muñ bokk na ci doom jëm jëloon di ko bëgg a defar ngir mu jur ko te xam nañ toog na lu yàgg mun koo am waaye ba muñee dogu ci yàlla rek su borom jox koo jàpp ne indi ko leneen kon loo xam ne kon kër gu yaatu bu suñu tuwaa waxee dafa nekk muñ xol bu yaatu boo xam ne lu ñëw ci yow dañ ko mën a gérer te ñëpp jamono ji xam na ni attaque bi am ci islam di am ci yoonu murid di am ci yu bëree bëri dana xam ne lépp pexe seytaane la waaye la suñu tuwaa waxoon daal fii ak asamaan fii moo fi nekk suuf si nekk fii mais ñëpp dogu jàpp ni la sama borom de bëgg di am wala ko xal kafirun wala mutu nuura loolu la ko jàngoon wala mutu war ko kafirun loolu ñëpp xam nañ kon islam lu ñu ko song ak lu ko yàqal ñun ñi nga xam noo koy dund na xam ni yëfi yàlla la ñu yoree ku yore yëfi yàlla nag da nga koy sang di ko fóot di ko waddu di ko denc seet boo xam ni dara ko ma yàq ñetteel la mooy sëñ boo xam ne ni ay ndimbam yére bu rafet daa bokk ci taaru murid waaye ba tey da ko firee ci mooy kersa jamono ji ñëpp xam nañ kersa jeex na ci mag ñi ci koy jigéen ñi xool li xew ñëpp xam nañ ko kon bis bi bu jotee dana war a fàttali ni kersa boobu nga xam ne suñu borom da koo bëgg ci nit ndax inna la la yastahi an yadriba ñu koy axoon waxee nit dafa war a am kersa boo xam ne diggante ak boromam diggante boppam ak diggante ak jaamu yàlla yi bu ko ci am nag nit ki mën na nekk murid sadix waaye yow sa diggal sa borom loo neex def loo neex mel loo neex lekk du amul kersa diggante sa morom loo neex war ko boo neex nga war ko boo neex nga trian ko boo neex wax ko lu deñ loolu yëpp ñàkk kersa la di gën a bon na mooy diggante yow jëmm ji yaag sa borom yow xamoo yaay kan ñàkk xam yaay kan mën naa di nit ki ci musiba naaru lay kon jot na sëkk njaboot yëpp ñoo xam ne dana war a jàngalaat nit ñi surtout xale yi ñooy kan ak fan lan bokk na nit ki bu nga ko taggee wan ko fu mu bokk xama ko li gën xama ko li baax dina xam ne kon dafa war a nekk ni ku baax ku jur lu baax buñu ko alxam waxee wooy ba la tey bu yaxit ñaba di dër bii koomu nag boobu jikko amu boobu qualité amu benn kersa booy rusa kenn jàpp ne kon sa adduna mën naa naxasaay ndax alxaya
saabatu min al iman benn jumla ci ngëm yàlla dafa am toll ci ngëm. kon kersa daa bokk ci islam nan ko bàyyi xel bu baax a baax ci col gi ci waxin yi ci xalaat yi ci lépp ñu xam ni lu mu suñu tubaab dénkoon la bu yàgg ba tey ji ñu koy jëfandikoo. ñeenteel mooy asiraaj munir mooy lampe bu leer naññ képp kuy dox guddi di ko soxlawoo xataa bés sax mën ngaa soxla loo xam ne mooy tegtal ngir nga xam fa nga jëm. loolu nag bu ñu ko waxee nekkul lampe torsu madda bi rek waaye mooy al ilmu naafix xam-xam boo xam day jëriñee boo xam bëgg ni ko yoree lu mu bëgg mën na ko am yaa xam ngay dawal ko oto yaa xam nga daw ko sareet yaa xam ngay daw ko buret yaa xam ne ci marché bi lu fexe am xam-xam boo xam daal loolu sa diggante sa borom na leer sa diggante nit ñi leer diggante Sëriñ Tuubaa ñi nga yaakaar leer bu ko ci am nag sa àdduna jag na waaye nag nekk di dudd te yow say farat sa xamoo ko xamoo sa sunna xamu nuy jàpp xamoo nuy gën a azaka xamoo dara ci jëm bopp bi loolu tey boo ne ab jullit nga da nga ko wax ci kaw waaye dëggaloo ko ci jëf kon njaboot gi dañ soññee bu baax jàngoo ci islam jàng mu leer yàlla dogal na dëkk bii Sëriñ Tuubaa barkeel na ko ci xam-xam barkeel na ko ci lépp gis nga ci Muntaxa bi bu ñëwee naal njëkk naal muy na taxam ñëpp xam ñëpp xamee nag yàlla bu liggéey bi laal suuf loolu lay ñaan yàlla na ko yàlla may ci wax ci Tuubaa kon noo ngi sant ñëpp di ziar ñëpp ñoo xam bis bi Tabaski la bisub dellu suñu borom la bisub ragal yàlla la bisub jëfandikoo li yàlla may la ñoo xam te gàtt yi ñuy defar ay jaam lañu yàlla suñu borom moo tegle seen kaw ñu xam diñ leen looj defar leen ngir wane suñu ragal yàlla suñu borom subhanahu wa ta'ala ñaan suñu borom dafa lu kattan ba ak tawfiq ci barke Sëriñ Muntaxa Xaadimu Rasuul ñu fàtte ba tey ñetti fan yi nga xam moo dox tey ak Tabaski kabba dañ ci war a def ñu bëri xam nañ ko ñu bàyyi ko xel muy Allahu akbar ñu ko bàyyi xel ginnaaw julli gu ne ñu xam ne daal bokk ci ñu war a def ngir wane bis yi tedd la bis yu màgg la ci àdduna bépp ñaan suñu borom nag ci barke ak kattan mu defoon taw insha Allah ñu sant ñëpp nag di sant waa koñ bi ñëpp ñu ngi ko baax a waxee noo xam ne fii suñu barab la suñ deen ko jox noo ko moom waaye noo ko war a dundal adduna moom lu fi waaye am lu bëri lu mu neex lu mu baax bis day dem mu jeex keneen toog fi kon ne na yàlla saa bu ñu ci toogee na nekk ndimbal ak sutura ak taranga ba mën ko jëriñoo ci tawfiq ci barke ci joxal Baol Médias xibaar yu wér te wóor te leer